ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. comme ni ngeen ko xamee rek ci seen journalu màggal muy waxtaan yi ñuy baaxoo amal fii di ko waajalee màggalu Serigne Afia Bousso gi te itam ñu ñëwaat ci beneen édition mu bokk ci waxtaan yooyu ñu waajalee màggal gi. tey nag ñu indi jëmm ju màgg, jëmm ju ñu xam ci yoon wi, di kenn ci njabootu waa kër Serigne Afia gi, di ku liggéey lu bëree bëri ci njabootu Serigne Afia gépp waaye rawat na njabootu Bousso bi gépp muy Serigne Thierno Bousso radiyallahu anhu wa afa anhu. Serigne Thierno nag niñ ko xamee moom mooy ki mujj ci doomi Serigne Afia yi, mooy itam ki mujjee nekk xalifa ci doom yi. kon tey moom lañ ñëw ngir bëgg ko fàttali ñëpp ngir rek ñu mën cee jariñu, teg ko ci li Yonent bi waxoon ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. képp ku taarixal ab wali nit ku baax dem ne da ngaa dundalaat ab taarixam, da ngaa dundalaat jëmmam ja. Serigne Thierno nag niñ ko xamee di kilifa gu màgg, di doomi kilifa gu màgg, ndax moom waajuram mooy Serigne Afia Bousso di murid sadiq boobu nga xam ne bokkoon na ci njëkk a jaayante ak Serigne bi, di doomi Serigne Bousso be mi bokk ak soxna Jaaratullaahi mi waajuru Serigne Touba lépp. Serigne Thierno it waajuram wu jigéen di soxna Sawalo Ñang mi nga xam ne mooy doomi Malamin Mati Ñang. Malamin di doomi soxna Mati Bousso mi nga xam ne mook soxna Jaara ñoo bokk lépp. kon moom ci ndey ak baay lépp rek day delluwaat ci sëriñ bi, day delluwaat tam ci soxna Aswalo mi nga xam ne mooy maami sëriñ bi, ndax tam soxna Mati mi nga xam ne moo jur maamam sëriñ Malamin Mati mook sëriñ Bousso bi mu jur baayam ñoo bokk lépp. loolu it rek di wane aw askan wu tedd bu mu bokk. Serigne Thierno it kon niñ ko xamee mi ngi gane àdduna ci atum 1921 ci Daarul Manaan la gane àdduna. bi mu ganee àdduna it Serigne Afia mi baay mi ngi ko tuddee Serigne Thierno Ibrahima Faty Mbacké mi nga xam ne mooy rakk ci Serigne Touba radiyallahu anhu. kenn ku ne xam na ni Serigne Afia ak Serigne Ibrahima am na ay relation yu dëgër yu leen boole woon, moo taxoon tam Serigne Afia daal di jël Serigne Thierno moom daal koy tuddee Serigne Ibrahima Mbacké. Serigne Thierno it baayam moo ko dalal, ndax kenn koy xam na ni Serigne Afia daa bokkoon ci ñett ñi Serigne bi waxoon ne su ma fi jugee yéen a may njëkk a fekk si. wax nañ ne bi ñett ñëpp demee te mooy Serigne Ibrahima Fall moo ci mujj. biñ demee Serigne Afia bi mu gungee Cheikh Ibrahima Fall par dane la ma Serigne waxoon na kon mi ngi baaj ñëw, kon itam sama ngóor si moo fi des. booba mi ngi juñu Serigne Thierno mi doomam ne kon moo fi des, kon nag moom bëgg naa bala maa dem ma dalal ko alquranul karim. ci noonu bi mu ko dalalee daal koy tàmbalee jàngal lenn ci alquran daal fi jugee muy bàyyam Serigne Afia. bi mu fi jugee nag Serigne Modou Faty Kane di magam moom moo ko yeggaleel jàng moom noonu, waaye ginnaaw bi mu yeggale jàng mi ci alhaaji Serigne Bousso imam foofu la mokkale alquran, tàmbalee fa jàngee lenn ci téere xam-xam yi ba tàmbale ci am ab cër bu rëy rëy. ci noonu la toxee dem ci Serigne Modou Ñang mi nga xam ne moom mooy bàyyi Serigne Afia Ahmad Ñang mi faral di waxtaan. Serigne Modou Ñang moom di taawu Serigne Afia Ñang moom moo ko yeggaleel lu bëri bëri ci téere xam-xam yi lu mel ne wàllum naxwu ak fiqh ak yeneen xam-xam yi. foofu la ko Serigne Thierno jàngee. ginnaaw bi mu jàngee itam jaar fi doomi soxna yëpp jaar
yemut foofu waaye dafa teel a xam ne it nit itam lum sàkku lépp lu muy dundee tam la ca gën mooy la mu fàggoo ci loxoom ndax loolu mooy dëppook xadis bi yonent waxoon ne nit lekkut lu gën li mu fàggoo ci loxoom daan ne ki gën ci lim daan dundee mooy Seydina Daawud ndax Seydina Daawud da daan dundee ci loo xam ne moo koy liggéeyal boppam seen Cerno it loolu da ko yàgg a xam ba tax na bi mu sàkko xam-xam ba noppi ci daa teel a dugg ci wàllum sàkku lu lew muy kasbul xalaal ci noonu la tàmbalee dugg ci wàllum commerce di ci liggéey yàlla ubbi leen ko ci lool nag mu am ay centre de commerce am ay daara yoo xam ne da ko sosoon rek ngir jàng ak yare ak liggéey ba atum 1981 ni ko Serigne Abdou Lahad waxee ne ko mu bàyyi liggéey boobu noonu bi mu ko bàyyee nag ci noonu la daal di dugg nag ci yare ak jàngale rek comme niñ ko xamee nga xam ne moom bokk na ci ñi Serigne Fallou ba yóbboon fee ca Touba Bogo moom ak Serigne Mor Bousso ak Serigne Abdoul Karim Bousso ñu nekk fa di tàmbalee 1964 ba 1973 ak tam dëkk bi ñuy wax Boustane te mu nekk fii ci yoonu Daaru nekkoon na fa ci atum 1981 di fa liggéey di fa sàkku lu lew ñu fa jógee tam mu daal dem dani ji mu nekk Ceyel ci atum 1983 kon ci noonu rek daanaka loolu lépp ak dundam da ko passé da ko wéyal jeexal ko ci liggéey ak jaam yàlla ak yare ak jàngale ci atum 1951 nag ci ndigalu Serigne Alhaji Serigne Bousso imam Serigne Thierno ci la taxawee jël barab bi nekkoon fee ci Daarul Manaan yaasal ko muy barabu Serigne Afia Bousso boobu yemul foofu waaye dafa jël këram gu fa nekkoon ci pàkk yam fa amoon jagleel ko def ko muy kër mag moom gi mu jagleel Serigne Afia loolu tam di ay liggéey yu am solo yoo xam te ni dañ koy tuddal participer bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum liggéeyu jumaay Daarul Manaan gi bu Saarul Arifin yi nga xam ne Serigne Khadim Bousso rahimahullah moom moo ko doon tabax mu ànd ci ak moom kon loolu ay liggéey la yu am solo yoo xam ne rek Serigne Thierno liggéey na ko ci njaboot gi Serigne Thierno it lenn ci ay melokaanam nga xam ne ñu bëree bëri seede woon nañ ko mooy woyof gum woyofoon ak toroxlu gum toroxlu woon nga xam ne ku mën di ñëw ak noo mën di toll tam ak noo mën a nekk ci yoon tam mu warmaal la teg la fañ la war a teg nekkoon koo xam te ni ku murid saadix la woon ku dëggaloon am murid dem nga xam ne boolewutoon ak dara ak murid gi nekkoon ku bëggoon Serigne Touba it ku bëri woon lu muy jàng alxuraan ku bëri woon lu muy jàng xasida am na ko seede ne bokk na bis yi gënoon a neex Serigne Thierno ba bis ba nga xam ne nga ko fekk mu julli ci jumaay Touba daa di jàng alxuraanam daa di jàng ay xasidaam Serigne Thierno it fonkoon addiya ndax tam daan na dajale njaboot gépp bi mu fi nekk di leen yóbbu ci ki fi toogal Serigne Touba ñuy yóbbu seen i addiya di ko jébbal kon loolu rek doy na ci ay jikko yu rafet yoo xam ne na ko tuddal te ba ca ëpp solo ta nga xam ñëpp moom la ñu waxtaanee mooy lewet gum lewetoon ak itam wàcce gum wàcce woon boppam ci ñëpp ñu fi nekkaloon looloo tax nag ay relation ak ay jëflanteem daa mas di rafet daa mas di dëgër nga xam ne képp ku masa jëflanteel képp ku masa amal relation boobu day sax loolu mënees na ko jël misaal ci rek ci magam yi fi nekkaloon te mooy waa kër Serigne Afia yi ñëpp rek da leen a teg ku nekk fam la war a teg daal lay jàppee nam la war a jàppee warmaal la di topp sa ginnaaw di la jox addiya ak di la màggal di la jox sa wàccuwaay ba niñ fi jógee ñoom ñëpp ba mu leen noppee gisee mu nekk fi daal di taxaw njaboot gi ak la ci aju waaye itam noonu la meloon ci relation am ak waa kër Serigne Touba yëpp tam waa kër Serigne Touba gépp ku nekk amoon ak yow relation bu dëgër li tàmbalee ci Serigne Mahamadou Fadal Mbacké nga xam ne moom la dénkoon boppam ba ni ko Serigne Fallou jëbalee Serigne Abdoul Khadir noonu la amee woon ak Serigne Abdoul Khadir nga xam ne moom la Serigne Fallou jëbaloon mu nekk ab wasilaam ci yoon wi waaye itam teewut tam Serigne Abdoul tam noonu la amee woon ak moom ak relation bu dëgër boo xam te dox na ci seen diggante ku daan fonk ak mbokk la ku ko daan yittewoo la
ndax itam lépp luñ ko mën a masaana yigal lépp luñ ko masaana wax ci luy doxal ak mbokk ak lu koy dundal da ko daan teewee di ca def la man ak di ko sàmm ci noonu itam noonu la fi nekkee ba ni fi Serigne Abdou Moutalib bu sa jugee mu daal di nekk ci boppu njaboot gi atum 2003 ci août waaye liggéey ci liggéey bu rëy dox ci ni ci ay magam doxe woon ay kilifaam doxe woon fexe ba njaboot gépp nekk benn te loolu rek muy ab jéego bu am solo boo xam te def na ko ci waaye dañu tam di def lépp lu man ci yëkkati turu njaboot gi mu dem fu gën a kawe noonu yi la fi nekkee ba Serigne Ibrahima Bousso Mbirkilaan yàlla na ko yàlla dolli ay leer ni mu fi jógee ci atum 2017 Serigne Thierno daal koy wutu ci njabootuk Serigne Bousso bi gépp daal di yilif Bousso bi yëpp nga xam ne diir bi mu fi nekk yàggut waaye 2017 2018 rek la fi nekk daanaka matut at sax teewul waaye liggéey na fi liggéey bu am solo ci dajale Bousso bi yëpp def leen benn ak itam tàmbale woon ay liggéey yu am solo bokkoon na ci yeesal barabu Serigne Bousso bi ak itam tabaxal kër Serigne Bousso bi naawel ak itam def ay ziyaaraat yu bëree bëri di dem ci xalifa général di jëbbal ay addiyam ak di ànd ak njaboot gi di dundalaat mag ñi fi nekkoon di xeeñcu seeni jeexit ba ni mu fi jógee ci le 23 mars ci 2018 yàlla na ko yàlla fayal doolu ko yërmande te mu dëppoog 5 ci weeru Rajab 1439 ñu ngi ñaan yàlla mu fayal ñu ko dolli ko jéggal dolli ko ay teranga dolli ko ay maqaama boole ko ma siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa wasalaamu aleykum wa rahmatullah ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu